asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dama ñëw di waxtaan ak yéen si benn mbir mu am solo muy lu jëm si wàllu ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy mu xat lool métti lool te mu nekk mbir moo xam ne nag mbir mu doy waar la képp ku si dugg rek du ko xam yenn saa yi ñu jot ay message wala ay appel si ay góor wala ay jigéen yoo xam ne dañuy nekk si néegu sëy ak seen ay soxna wala seen ay jëkkër nga xam ne jàmm du fa am mbëggeel du fa am. te yaakaar naa ne nit ki su la bëggul du la takk nit ki su la bëggul du sëy ak yow kon bu ngeen demee ba si biir ay mbir di si am ay jafe-jafe di si am nga gis ne nit ki tax yenn saa yi gis la ak gis bu tuuti mi lay yemale mënu leen a diggu mënu leen a ànd toujours ay problème la ay jafe-jafe yoo xam ne doo xam fu muy jógee te kenn ñaanu ko yàlla ku sañoon jàmm rek ngay am ak sa borom kër wala ak sa jëkkër ma leen wax nag lu leer pour ñuy déglu vidéo bi lii du pour célibataire yi. du pour yi fi caaxaan lii pour ñi nga xam ne dañu nekk si biir néegu sëy di sëy la te bëgg jàmm ak salaam am seen diggante te su ma ko waxee nag xam naa bu baax li may wax ndax li ma si jot si ay message surtout sax jigéen ñi ñoo si gën a bëri chaque jour da ngay gis ko la woo bay jooy te xam naa fu nekk danañ fa dem fu ne danañ fa ñaanlu mais duñ am luñ mën a bëgg te sëy moom su amul jàmm amul salaam amul mbëggeel rek day xaw a doy waar day xaw a métti même xale yi nga xam ne sax ñoo si sosu nga gis sa papa ak sa yaay duñ ne si jàmm toujours ay problème la day psychologiquement day sonal xale bi mun na ko màggaale te loolu baaxul mun na indi ay haine mun na indi lu bari te parfois nag kenn du xam fu mu jógee mun na nekk ay dëddale mun na nekk ay yéene yu bon mun na nekk ay mbir yu ñu ci def yàlla moo xam waaye nga jug rek ñaanlu def ay ñaan sa diggante yow ak sa jabar wala yow ak sa borom kër ba nga xam ne kenn du leen mën a séparer te lii nii incha allah benn pommade la ak beneen mbir moo xam ne dañ koy def suufu lal. pommade bi nag góor gi wala jigéen gi da koy jëfandikoo dinañ ko wax nag bés bu ko nit ko jotee dina wax nu nga ko war a defee waaye lii nga koy def wallahi alazim sa jëkkër wala sa jabar benn dootu la mën a trompeti du la mën a tromper ñaar du la woon ginnaaw te fu mu dem xelam day nekk si yow moo xam mu tukki moo xam muy génn di liggéey day yàkkamti sax di dellu soir si biir kër gi muy bu ñu def si suufu lal bi ak bi nga xamante ni maanaam da nga koy def di ànd ak moom mu nekk nag mbir moo xamante ni boo gisee ñu koy joxe te mu nekk yi fu mag nii mooy diggante yi am jàmm chaque jour nga gis nit ku la oo parfois sax day wax a wax ba laal sa xol si jafe-jafe yi muy dund ak jabaram wala jafe-jafe yi muy dund ak jëkkëram te ñaar ñu bëggantewu duñ sëy kon ay nit bu ñu demee bay sëy rek wax dëgg yàlla foog sëy bi neex foog sëy bi lalu si mbëggeel te lii bu ngeen góorgóorloo ba am ko incha allahu rabbi yéen di ngeen ñëwal fii seen bopp si chaîne bi ngeen témoigner maanaam ngeen dëggal li nga xam ne wax naa ko fi te képp ku ko jëfandikoo incha allahu rabbi dana xam li nga xam ne wax naa ko fi te dina gëm itam ndaxte dafa nekk mbir moo xam ne mbiru mag ñi la nekkul loo xam ne dañoo xëy rek créé ko nii mbiru mag ñi la te bay waxtaan ak mag lu bëree bëri da nga si mën a jàng lu bëree bëri da nga si mën a for képp koo xam ne nag itoo na ko te soxla ko bu ñu déggantee mu wax ñu ne sama jëkkër wala sama jabar la ñu xool naka lañ ci jubloo ba mën koo defal te bu soobee yàlla képp ku ko am da nga toog fi témoigner néew ma sa jëkkër moom dootu amati beneen jabar de waaye xam naa ne di nga ko dàqal lool waaw di nga ko dàqal lool incha allah kon mi ngi noonu képp ku it war nañu yónnee message wala ma envoyé message si WhatsApp bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah.